Assalamualaikum Sénégal, assalamualaikum tout le monde. Man Modou Coumba maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam santam ba pare maa ngi leen di ziar leen ñaanal jàmm yàlla delloo ñu jàmm ci lépp. dafa am affaire boo xam ne dama ko porté tey ci benn message boo xam ne Youssou Ndour laa koy yónnee ku ko mën a jot nañ ko partagé instant bi ma koy jàllale en direct ku nekk na ko partagé parce que dafa am loo xam ni nit moo koy xalaat bu dee ko am yéene bu baax da ko war a mën a jottali nit ñi. grand Youssou man maa ngi lay nuyu di la ziar mais grand dafa am benn affaire boo xam ne gars yi ñu ngi la koy jéem a def xëy na ku la jege wala xëy na ku ko xalaatul mën na la ko bañ a wax wala ku lay yéene lu bon war la ko bañ a wax. Mais man, je porte ce message de la envoyer en tant que Sénégalais, en tant que aussi un parent Ndour. Dama bëgg nga def benn seetlu politique bi gars yi di la jéem a manigancer di la jéem a teg di la jéem a monter par ton nom parce que tu as une popularité indiscutable dans le monde. Tu es un monument international. Tu as un CV plus riche que le CV des présidents. C'est quel CV? C'est la voix. Et une voix est quelque chose qui n'est pas à arrêter. Donc, am na loo xam ne mu ngi xew ci cortège yi nga xam ne ñu ngi lay jiital suñ la jiitalee am na ñoo xam ne dañ lay topp ñi lay topp am na ci ñoo xam ni mosuñu laa gis ci télé bi lañ lay gis am na ñoo xam ne dañu laa bëgg daw topp ci foule bi xamuñu nu ñuy voté xamuñu dara ci àdduna loo xamante ne nii moo leen intéressé ci affaire politique mais Youssou Ndour ba ñu dégg moo leen porté ñu daw topp la ci. am na xale yu ndaw am na ay paa yu la mosul gis ñu ngi bëgg a taxaw gis la am na say fans ñoo xam ne bëgguñu lenn lu dul lu la neex soo leen woowoon sax fu ñuy gaañoo danañ ànd dem foofu. tey grand nga porté drapeau boobu ñooñu ñu xool drapeau bu ci yow du drapeau Sénégal mais drapeau amour la. ñii jël la porté la tey jii suñu amatul soxla ci yow dañ lay bàyyi politicien moo mel noonu. grand tey yàlla tere nga àndoon ci ful boobu am ñu la topp am ay innocent yu ci bokk mu am scandale am ay moor yu ci am yàlla tere ñooñu danañ la yàqaloo liggéey ci ay ati at yoo xam ne ñoom liggéeyuñ ko. yow ñii nga gis ni bi leen xamee matul sax 2 ans da nga leen daan gis di leen seen tey bu ñu ñëwee di porter affaire di ko jéem a xëcc ci sa kaw parce que da nga am benn tour boo xam ne c'est reconnu mondialement nekkatoo sax Youssou Ndour bu seen biir kër Youssou Ndour ñëpp nga. Sénégal drapeau bi nekkoon vert jaune rouge li la El Hadji wax keroog dafa am importance biddiw bi Youssou Ndour foofu nga war a ne yow yaay leeral lépp mais grand jaaxaanal ndey ji seex nga quoi bul dugg ci détails yi ñi dañ lay yàqal man nag ci suma xam-xam bu gàtt laa waxee ak yow porter lii muy sa honneur parce que ñun am na lu bari lu ñu jàng ci yow bi ñu toogee ba dégg Youssou Ndour jël na doomam tuddee ko Nelson Mandela yow nga waxal ko sa bopp mu leer ñu te ñun ay dégg lañ tam mais leer nañu léegi grand ñu mën a toog tey di la war a xalaatal Nelson Mandela ni mu mel ci àdduna bi début ba fin amul kenn ku ci gis benn nota bene loolu lañ la yéene loolu lañ la bëggal ngir yàlla bàyyi politiciens yi te nga nekk ci sa yoon la jox li nga am ni yëpp macha allah ñii li nga liggéey yow xam nga coono bi nga daj balaa ngay am li ngay am wax bu nekk waxal nañ la ko lu ne def nañ ko lu ne jéem nañ ko mais yàlla andi la ba fii bul nangu ñu lay yàqal bu ko mos a nangu maa ngi lay ñaan porter benn nom boo xam ne artiste la ba pare je suis un parent Ndour de proche dama lay wax nga bàyyi lii génn ci te nga def li nga war a def ku la ci soxla na ñëw ba sa kër wax ak yow bu ci paree bu mu la génn ci mbedd bi soo amee xel ma koy dolli ko boo amee loo koy may ko bu leen toppee dara amuñu dara ñoom seen bopp tey ji bu ñu paree pour bala kenn mënul tere ñu bal lañ lay ba te bul xam wax dañuy wax ci yow te parce que ñoom ñu wax lu ñaaw ci yow moo gën a yomb ñu naan ndox ñu ngi lay ñaanal jàmm wér gudd fan ak avenir bu am
machallah yalla bu ko sama gémmiñ sax mën a tudd avenir bu dàq sax li xol di xalaat yalla la yalla defal jàmm génnal ci mbir yi quoi parce que ñun ñu ngi porter benn affaire boo xam ne suñu esprit ne gars yi mën nañ la ci jouer ay coup bul nangu ñu jouer le coup yooyu acca Ndoura Wally Mbécane jaajëf